waaw salaamaaleykum Sénégal maa ngi leen di siyaar bu baax a baax man dama yaakaar man Sénégal man ya du mu tuddati waaye El Malick Ndiaye mi ñu def appel si audio wam ba audio ba ñu waxoon ne moo ko wax ba borom audio bi génne ne man maa def audio bi du moom ñu libéré ka instant yi dafa leen ko appel des fois gis ngeen Sénégal pante bi mu toll nii si laa xamante ne si wàllu yoon la maanaam wàllu justice te ka nekk xam ne justice dafa war a nekk ngir maanaam askan wi lépp laa xamante ne tegu ci yoon ñu tekk ci yoon waaye bëgg a def au contraire lépp laa xamante ne tegu na ci yoon nga bëgg kaa jël ne doo nga bëgg kaa jël tekk sa lu dul yoon après ñu tuddee ko justice pour lan pour la ne un groupe de personnes juste rappel ma rappelé leen justice ay nit rek ay tête ñoo fa nekk maanaam dañoo jël nit ki naka yaa gérer lii jël ki naka yaa gérer lii waaye le mot justice du changer personnes yi rek ñooy changer personnes yi ñoo fay teg loo xamante ne di justice ñu tuddee ko justice waaye dina jeex tàkk dama leen ko waxee sànq rek sama vidéo yi weesu même en emprisonnant 5000 personnes lépp bokk Pastef teewul dee na daanu te Pastef ñoo leen di doon ci réew mi précisément Ousmane Sonko incha allahu rabbi moo leen di doon ci réew mi yàlla naka yàlla defal jàmm Ousmane Sonko ak ñoom Cheikh Bara Aliou Mbar Diém ñëpp ñi nekk ci kaso bi yëpp yal na leen yàlla taxaw saayir ak baatin te billaahi wallaahi watallaahi seeni site maa ngi koy gis nii wallaahi seen xalangu ba seen tànk tëb mënu leen ci dara parce que ab dogal la barka alquraanu karim maa ngi kaa gis nii mu jege lool nag jege lool dina leen bett nag waaye ba ñëwee rek na ngeen xam ne yéen a ko liggéey jërë ngeen jëf